merci beaucoup mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di béggee képp koo xam ne yaa ngi suivre site internet yi fi daje tey nag nee nañu leen làmb pendant ak avant ak après tey la lan source muy vendredi ñu jëm ci samedi dimanche muy le 19/20 Baye Ndiaye Albourakh Events moo ñu woo arène nationale diggante Liss Ndiago Ada Ndakaaru diggante Siteu yal mbin bi Balla Gaye 2 ñëwoon nañu fi ñëwaat fi ca lu ne fàng nag kenn du ko jeex kon ni ñu koy faral di waxee ñu ngi ñaanal kilifa diine ak kilifa aada ñi tëdd ci lalu hôpital yàlla fëgg seen bopp ñi nga xam ne ñoom la caabi fiti gannaaw yàlla may leen liberté Fodé dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ñu xuus ci waxtaan wi c'est parce que foog naa luy njaw di njaw ca lu yàgg ci diw foog naa doonatoo leneen lu dul diw kon moom saa yu ñëwee mu wax ñu ay kéemtaan tey nag ñu ñëw ci diggante Ada Fass ak Liss Ndiago Siteu ak Balla Gaye 2 papa maa ngi lay ziar. bisimilahi maa ngi siyaare ñëpp maa ngi siyaare sama papa bu baax a baax ma xam ne maa ngi siyaare sama papa sama waajur bu góor yàlla na ko yàlla xaaree àjjana fi daw si maa ngi siyaare sama waajur bu jigéen yàlla na ko yàlla xaaree àjjana yàlla na ko yàlla taxaw maa ngi siyaare bu baax a baax sama soxna maa ngi siyaare yaay faal yi fi toog yëpp ñëpp maa ngi siyaare ñëpp ak loolu làmb yëpp maa ngi leen di bëggee maa ngi siyaare képp kuy bëggee Ndiago Sëñ Fallou maa ngi leen siyaare muy góor muy jigéen muy paa muy mère muy nit ku weex di nit ku xonk international maa ngi siyaare ñëpp xam ne carrément waaw wasalaam. acca merci beaucoup ñëwoon nañu fi nga wax ñu ay wax coow li bari am sëriñ yu génn weddi la ne li nga wax du am déviation yi la sëriñ si dévier lan la. waaw sëriñ yooyu du may dévier dama leen naan ba jour yi incha allah rabi ci kàttanu yàlla. sëriñ yi may weddi ni ku nekk mun nga toog sa rukk nga weddi ni ku nekk mun nga toog sa néeg bi ngay liggéey wala nga toog sa rukk wala nga naan sa café mu neex wala nga naan sa ataaya mu neex wala nga tëdd sa fauteuil mu neex nga weddi li Ndiago Sëñ Fallou wax mais li ma gis ci kàttanu yàlla li yàlla may bu ko nangul wallahi billahi day am te loolu dama ko gëm man làmb du ma ci gan maraay di wax noonu du ma ak ñoom bu ñu wellee ñoom ñëpp bu ñu weddee ñoom nañ bokk benn nekk bu ñu fanaan fa laay waxee ku judd ci xam-xam bokkul ak koo xam ne kaa daa dem jàngi déedéet wallahi billahi loolu laay wax wa salaam. acca ñu jëm ci suba bés bu rëy diggante Ada Fass Liss Ndiago ñëpp jox ne Liss Ndiago la ñii ne Ada Fass la yow loo gis. ci kàttanu yàlla maa ngi dogaan si sama barke waajur si sama barke maam. sama barke waajur ak sama barke mam maa ngi dagan incha allah rabi Liss Ndiago yàlla na ko yàlla mooy ndam te gëm naa ne incha allah rabi Liss Ndiago yàlla na koy mooy ndam ba léegi fu ma toog fa laa toogaat te gis naa ne incha allah rabi Liss ñu yëkkati loxoom ba nii ma xam moom laa gis te si kattu nag gëm naa ne incha allah rabi bu suba yàlla bu mayee lu mu nangu yàlla lu mu mayee boo ko nangul incha allah si kattanu yàlla Liss Ndiago day am ndam ci kaw Ada Fass ci kattanu yàlla ak mbaaxu yàlla. foo teg loolu ak booy yi ni ñu paree bés bi. mais yàlla mooy wane man damaa gis incha allah ci kàttanu yàlla Liss Ndiago am ndam ci kaw Ada Fass dama koo gis wallahi billahi te gëm naa ne incha allah rabi suba bu kàttanu yàlla gëm naa ne incha allah rabi yàlla na yàlla may ndam ci mbaaxu yàlla te gëm naa yàlla suba incha allah rabi bu dee neex na borom yàlla dinañ may ndam bu sedd guy ci kaw Ada Fass ci kaw Adama Korea. yow da ngay liggéey Liss Ndiago wala da ngaa toog noonu bànneex dab la muy Ndiago ngay Ndiago nga wax ji nga wax wala yow da yéen ñaar da ngeen a am lie. Liss amuñu lie Liss bu moom mag rakam la ak tantam mu naan véro bu dëkk Tivaouane Peulh Liss dama koy liggéey te moom mu xamul sama dama koy liggéey parce que deret la moom xam naa dégg na sama tur nag mais man bëgguma fësal sama diggante ak moom. mais sama diggante ak Laurent xam na ni dama koy fësal sama diggante ak Laurent mais Liss maa ngi numéro am Laurent maa ngi numéro am mais Laurent dañuy déggante sànq lañ jógee déggante te làmb lu mu laaj dama koy def ci kàttanu yàlla billaahi wala taala te làmb pare naa sacrifice lu bari loo xam ne kaan pour Liss am ndam ci kàttanu yàlla te Liss incha allah rabbi li yàlla may bu ko nangu Liss day am ndam fa laa teg sama tànk waaw. waaw mais man noo mën a ñaanale nit koo xam ne amu leen lie da nga koy ñaanal ci gratuit lan mooy sa problème. non pas gratuit
cofeel ci doomu aadama ak deret ci doomu aadama ak nit ko xam ne carrément Liss daf may bëggee Liss daf may bëggee ba mu yaatu man Liss daf may bëggee ba mu yaatu Liss daf may bëggee Laurent combat bi passé nii diggante moo ci kiri caacoo maa ko yóbbu stade sama mbaxane la sol te combat bi ni dama yóbbu man wax naa ko Liss combat bii di man soxlaw ma sax ma dem foofu jàmm gën déedéet man naa toog sama rukku rek te ñi nekk jàmm gën xam nañu bu baax jàmm gën képp ku yeewoo jàmm gën képp kuy bëggee làmb jàmm gën dañ may woo téléphone mais xam naa ne kiiwu làmb ji coow làmb ji nag am na fu mu ko yóbbu ci làmb ji mais loolu garaawul sama diggante ak moom loolu sama diggante moom loolu yàqul sama diggante ak moom. coowu làmb ji am na fu mu koy yóbbu. maanaam coow li lan la. non ak làmb ji nu mu demee ni gars yi naan Liss nii loolu dara li may waxoon démb rek laay waxaat tey jàmm gën ci kàttanu yàlla Liss Ndiago incha allah rabi yàlla da koy may ndam ca barke Sëñ Fallu sama barke waajur Liss Ndiago lay am ndam incha allah rabi waaw. léegi Liss Ndiago war a génn samedi Siteu war a génn dimanche Siteu Balla Gaye 2. man Liss Ndiago laa kippé wu ma Siteu yàlla nañ ko daan barke maam Serafal te gëm naa dañ koy daan Siteu yàlla nañ ko daan man Liss Ndiago laay kippé te Liss Ndiago lu mu laaj ci sacrifice bu mu laaj pour mu am ndam dinaa ko def te commencé naa ko tey di wallahi billahi ñàkk naa ci xaalis bu bari pour Liss Ndiago am ndam waaw. dama beneen question. man de mujjee naa amoon tiit ci réew mi maanaam yow benn ndam nga gis bu war a dugg jàmm gën kon su ma juumut. man benn laa gis de. ni yàlla de maye bu ko nangu. mais pourtant 3 lañ. non man benn laa gis de xooluma ñu. Coly Faye ca lay bëre. non Siteu ca lay bëre. xooluma Liss ca lay bëre. xooluma combat Coly Faye de man li ma gis ba gis Siteu combat boobu sa bagage la ko wékk combat boobu li may dagaan ca waa kër Balla Gaye combat bi bu mu guddee bu teel a commencé rek Balla Gaye day daan mais bu guddee Siteu mooy am Siteu mooy tey làmb ji te bu guddee rek mun naa ragal ne Balla Gaye dina am jafe-jafe ci cadre tànk droitam yaa ngi dégg ma ragal naa ni buy bëree benn heure bu guddee timis bu weesoo tuuti séeréer si moom guddi gi lañ mënee parce que séeréer si moom dama wax lépp mais bu teelee commencé moom wallahi billahi Siteu mun naa ne sax day dégg mu ne la ngeen moom dina laal suuf de mun na ngeen mosul laal suuf mais ngeen moom dina laal suuf de man maa wax loolu wallahi billahi waaw. Babacar Sy. Serigne Babacar Sy damaa jëm. grand maraw. comme dugg ci commentaire yi. commentaire la ne la doomu ndey dangaa juum nee na Franc mënoo koo gis ndax vidéo bi dafa nëbbu ndax danga ne dañuy daan Franc mu ne Franc mënoo koo gis ndax vidéo bi dafa nëbbu nee na vidéo Franc ci nuuraani la nekk te yow sulmaani ngay gis. waaw noonu nu mu tudd sax taalibe la nga ne jéebu sëñ Babacar Sy lu muy liggéey c'est alxuraan lay liggéey ma ne ko moom ci jëm boppam nax na boppam ko Franc ci nuuraani la ëpp lu mu koy ñaanalee Franc ci boppam nuuraani la yaakaar Franc mun na ko ñaanal ci zulmaani ci boppam zulmaani xam nga nuuraani dafa am zulmaani am képp kuy ñaanal Franc ci zulmaani képp kuy ñaanal Franc ci nuuraani munoo ñaanal Franc ba mu nangu parce que Franc zulmaani moo ëpp kañ nuuraani ñooñu ñu ay mara yoo xam ne ñooy ñaanal Franc man nuuraan man xam mu ñuul laay liggéey gis na ñi ni ñaanal Franc mënu ma si mais moom mu ngi nax boppam Franc ñu mu yaakaar ay mbokam la yaakaar te ñoon lan lañ yor xam bu ñuul lañ yor Franc ñu mu ñaanal yaakaarul ay ñi di wax nii ay mara kolo yi nii ñu yor alxuraan yi di toj seen gëm yi di wax ne c'est-à-dire di duul di dajale ngeen baal ma ci kàddu yi Franc yaakaarul ñooñu Franc ñu mu yaakaar Franc ay mbokkam la yaakaar Franc ay tuuru maamam mi lay yaakaar ay ñu yor naan dañuy wax ni fële ko doon déedéet xam nga moo tax ñoo naan Franc nii c'est-à-dire dañoo gis Franc mu bëree daanu moo tax ñu daw di lakkatu naan c'est-à-dire ñooñu xamuñu lu ñu reere Franc ñu mu yaakaar xam-xam mu ñuul kooku la ñor parce que Franc si xam-xam mu ñuul la juddoo Franc ñu muy yëkkati xaalam da leen jox ba ci Joal ñu koy ñaanal si xam-xam mu ñuul lañ koy ñaanalee
ñi wax ni sata di naan ko ay nooraani lañ koy ñaanal ñooñu xamuñu wallahi billahi ñooñu xamuñu lu xamuñu day sonal boppam wallahi billahi tey maa moom bu ñu bokkee benn nekk maa ngi moom ñu fanaan barki Seydina ma bu sukkul jëbalu ma xàcc lu ma doon barki maam sa defal ma xam ne man sama papa déggu ma xam ne yàlla déggu ma si kàttu na incha allah rek li yàlla may bi wallahi billahi Franc day dégg muñal sama kàddu de mooy sama kàddu tey te Franc day dégg muñal xanaa yàlla suñu borom dama la ne lépp lu mënte liggéey yàlla laay jiital dama la ne bu neexee suñu borom li yàlla maye bu ko nangul incha allah rabi gëm naa ne incha allah rabi si kàttu na Franc day daanu li ma waxoon démb lay wax tey te gëm naa ne incha allah rabi yàlla li ma woon Franc day dégg muñal moo xam avertissement lay doon moo xam day jaaxaar moo xam dañ ko door mu daanu moo xam day toog mais dégg gis naa ne incha allah rabi Franc day dégg muñal ñooñu di wax noonu Franc gëmu leen Franc yaakaaru leen Franc xam la gëm xam-xam mu ñuul la Franc gëm Franc gëmul alxuraan bi nga gars yi di ñaanal déedéet alxuraan mënul ñaanal Franc ba mu jàpp déedéet fu mu bokk la yaay booy ñaan dañ koy tarbiyu dañ koy donn ñu dañoo judd ci xam-xam donn ko ci xam-xam dëkk Casamance suñu papa di ko def suñu yaay yor bopp suñu maam yëpp di ko def mais du ma wax ay seen ñaan say seen yu farakoro déedéet non non bu ñu bokkee maam moom fanaan barki Serigne Fallou mag bu dawul xàcc wallahi billahi ma xàcc barki maam Sarafal kooku bébé la day xar bës la ñuy ut du maag ñoom yàgg naa wax ci làmb du dañ wallahi billahi suñu borom mu may diggal may wax ci làmb musul dañ wallahi billahi 2007 ba léegi billahi wala taala 2017 ba léegi may wax ci làmb suñu borom musu ko dindi wallahi billahi te maa ngi koy dagaan incha allah rabi suñu borom yàlla bu mu ko yàlla dindi loolu laa wax waaw. Cat Daouda Fall day am ndam incha allah ci kaw Moussa Ndoye yoon la ma yàlla woon te loolu laa gis non combat bu xooluma ko wax dëgg yàlla bu dee yàlla ku wax dëgg la bëgg rek combat bu xooluma mais Cat Daouda Fall man gis naa yëkkati loxoom wallahi billahi gis naa yëkkati loxoom kooku moom xooluma ko moom benn côté moom xooluma ko de mais benn côté gis naa mbay guy xëcc na làmb ji benn côté moom nii waxee nii moom ci coince la féete te mbay guy gi bu bëggee daan coince mbay guy gi bu bëggee daan prince asabala kii coince booy mbay guy gi bu bëggee daan coince day dem saraxe ci jëmmo boppam yaa ngi dégg atam lu mu toll sër bu ñuul atam lu mu toll si sër bu weex atam lu mu toll si sër bu xonk mu saraxe ko yaa ngi dégg ak 111 paquetu biscuit bu ko saraxe wallahi billahi yàlla mooy ko ndam bu doon avertissement yàlla moom boo ko gën billahi wala taala coince gis naa ne coince ñu joko victoire te gis naa sa mbay gu am na may sax foofu du fa ak dafay taw noonu côté boobu la parce que lamb ji gars yi woon nañ ma lamb ji incha allahu rabi ak kanaat Dame Junior maa koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw Ndandi Fall maa ngi dagaan yàlla incha allah musuma koo liggéey ci làmb mais am naa yéene liggéeyal Dame Junior te am naa yakin Dame Junior am ndam ci kaw Ndandi Fall te Dame Junior incha allah rabi ci kàttanu yàlla li ma yàlla may ak li ma yàlla du ma ne sax yàlla dafa maa dénk parce que mayu ma dafa maa dénk parce que mun na xëy suba mu dindi ko mun na xëy suba mu dindi ko parce que yàlla maywul dafa able li ma yàlla dénk li yàlla lu ma dénk ci kàttanu yàlla maa ngi koy dagaan yàlla na Dame Junior daan Ndandi Fall te gëm naa ne incha allah rabi Dame dina daan Ndandi Fall te pour daan Dame Junior daan Ndandi Fall rek incha allah rabi dimanche ci laay xëy midi ci laay nekk ngoon 14h 15h balaa ma ne esat ci laay nekk non parce que daf maa bëgg moo tax daf maa yeneen daf maa bëgg te yàlla rek a tax nit bu la bëggee rek bëgg na la wala loolu mooy àdduna yaa man ku ma bëgg naa la yéen ñi wax yéen journaliste yi bis ngeen tey man dama leen bëgg yéen ku leen laal mat ku leen astafurlah yàlla def jàmm. merci beaucoup jërëjëf ñu ñëw ci beneen combat muy combat boo xamante ne nii ngi dox ci diggante Serigne Ndiaye Coriace ak ki nga xam ne moo Doudou Sané. waa
Coriace ak Doudou Sané man làmb jooju noonu man seet naa open press yi mais bu ma xoolee ba xool làmb yi gis naa ko xool naa ko mais Doudou Sané moom mu ngi ci Doudou Sané mu ngi ci làmb ji Serigne Ndiaye mu ngi ci làmb mais Serigne Ndiaye am na benn côté boo xam ne tuuti da ko daam lu ndaw xam ne da ko def mais waru ko ndax ci open press yi parce que open press boobu noonu fa mun na dox noonu man gis naa bagage yi mu samp bagage yooyu noonu da doon laal soow ak sàngara seede yàlla soow la mooy bagage yi mais bagage da doon naan soow ak sàngara mu ñëw may leen soow kese parce que bagage su ceddo la day naan soow naan sàngara muy jiitu soow door a ñëw après bu jëlee soow bi mu laal ci tànk yi laal ci bopp bi mais gis naa ni mu laal soow rek laalul sàngara laalul dara déedéet man góoma loolu bu na yor bagage ceddo ba xam lu mu bagage lu mu laaj mën na koo def loolu bu dee ku yor bagage yooyu noonu bagage am ku yor mara boobu noonu non foofu juum nga ginaar gi sax mu ngay seede ba tey des na beneen combat boo xam ne àdduna gépp dañ koy waxtaane muy Mbacke Faye ak Bouba. non combat boobu xooluma ko man bëri xamu leen sax xaw ma sax Mbacke Faye xaw ma Bouba man ñoom xamu leen non xaw ma leen xaw ma Mbacke Faye xaw ma Bouba ñun moom wax dëgg yàlla moom xaw ma leen sax ndax ñu ngi bëri wala déet xaw ma mbër bu tudd Mbacke Faye xaw ma mbër bu tudd Bouba non wax dëgg yàlla suñu borom dëgg la boo koy wax man yooyu moom xaw ma ñuy wax loolu wax dëgg yàlla mais mara boobu noonu di wax noonu naan c'est-à-dire ne ma man jéey bu Serigne Babacar jéey bu sëñ Babacar si bu doon moom li mu wax dëgg la nga tudd sëñ Babacar si di tudd ay làmb côté boobu noonu man côté boobu noonu waroo sax di wax waroo sax di takkandel sa tur si sëñ Babacar si ngay liggéey ay làmb dafa xaram benn côté nga tudd làmb nga ne yow taalibe nga tudd làmb di jéey sëñ Babacar si ngay tudd affaire de làmb man côté boobu noonu man moom amul lu may wax ak yow parce que tarixa doo ko dugg si affaire de làmb waroo sa jiite sa si affaire de tarixa nii. noonu la tudd jéey bu sëñ Babacar la tudd. non tudd sëñ yaa ngi nii njaago sëñ Fallou lañ lay damay déglu damay la qu'importe man xam la laay dégg man dof laay wax man dama naan man képp ku ma man dama dof la man bii la képp ku ma wax la man dama naan kii bii dof bi la man ñëpp la wax ne kii dof la dofu njaago bi la man ñëpp laay wax yaa ngi mais warul tudd ay Serigne Babacar si di wax ay wax cadre de làmb ñooñu dañoo sell moom si jëm boppam barke Serigne Fallou Mbacke bu ko neexee moom si jëm boppam barke maam Sarafal ñu bokk benn nekk bu ñu fanaan wallahi lazi laa ilaha illallah daraja alaaji Fallou Mbacke mooy yaakaar sama ginnaaw sama waajur bu dawal ma xàcc la ma doon ma xam ne carrément Franc sax gëmu ko Franc ñi koy ñaanal dëgg-dëgg ñu koy ñaanal dëgg-dëgg zulmaan lañ yor te Franc ñu mu yaakaar ay mbokkam la yaakaar ñaanal si yaakaaru sa gaay yi nii Franc ñu mu yaakaar dëgg-dëgg du gaay di wax ni ut bës xam naa day ut bës waaye bës lay ut Franc ñu koy ñaanal dëgg xam-xam bu ñuul lañ yor kuk yor tuur de may seen tuur ñu leen di may mbaam da leen may sàngara ñuy naan Franc ñooñu la gëm mais gëmu gaay di wax nii kalang la moo tax mu ne moom gëm na Franc wala c'est-à-dire Franc ñu koy ñaanal ñu xamante ne c'est-à-dire moom dér bi la def ak yow nee na dér bi la maa moom waaw daf la woo guerre la woo ci combat bi guerre moom bu ko neexee na ngeen mër mi indi ko moom kay loolu lay def moom moo ngeen Franc waaw est-ce que mooy ñaanal Franc moom daal nee na moo koy indi ca mënoo wax ba Eumeu Sène daan ko Franc gëmu ko Franc ñu mu ñaaxa ñu barke Seydina Muhammad barke laa ilaha illallah barke Muhammadu Rasulullahi maa ngi wax fii tey barke ak sama bakkan waajur Franc ñu mu yaakaar jéewu sëñ Babacar bokku si Franc ñu mu yaakaar billahi lazi mun naa wax seen tur wax la carrément nan la demee Franc ku mu yaakaar ñooy ay féticheur la tax xam naa ne wax ñetti ni la Franc yaakaar te ñoo ngemu Modou Lo te mun naa wax seen tur Franc gëmul si jéew sëñ Babacar si déedéet wallahi billahi kooku bës lay ut na ma bàyyi ñooy ay sëriñ yu bébé lañu duñu ay mara ay courtier mara lañu wallahi billahi Mbappé fi wallahi billahi li ma du ma waxandu ma kooku du jéebu sëñ Babacar kooku du mara kooku tey boo ko woon téléphone kooku nga ne ko man la diw nga seetaan ma xam la lañ njëkk la wax seetaan ma xam la ñu léegi wax jox ma 50 000 nga seetal te doo la wax lu jub nga ñëw nga woo ma téléphone ma seetal 2200 la ma wax la loolu tàkk loolu dañ maa ngi ñoom bokkuñu ñoom àll lañ jiital man jiital ma àll man ndam moom ma jëlal lépp ñooñu duñu ay mara ñooñu dañuy ay bës lañuy ut yaay booy du maag ñooñu acca
merci beaucoup la mara di jinne la mara di peuple xale mara sëriñ xale koy def dama leen koy tàmmal di wax nee naa laan rapporté xale koy def maa ngi nii toog waaye nee naa la mara bi laa ci bokkal siqat jataay mooy bégee bébé jali sama xarit bi champion bu mag bi nee naa leen ba ma entré hôpital moom doo nga yëkkati téléphone am woo ma ginnaaw beneen mara bi ma ciy dolli muy jantal mara mi ma wéef na ma jëndal ordonnance gars yi sama gars yi bu baaxee rek ñu dem